boo ñëwee surtout seen projet yi nii man damay xool nga C'était chaud pour le toucher. T'as dégagé ça ici, là, maa ngi doon boy bi yow la jàpp. kon nan la ñu war a def. man moom xaw ma seddaay bi. Message, je lâche le message. Qui veut, attends, pas trop. Ça saucé. Mais il a saucé. Il y a un droit de faire. sas nañu la de daj nga fi lu ne ci tere bi yaay king kenn du la ñeme sas nañu la de daj nga fi lu ne ci tere bi yaay king kenn du la ñeme la balil fasa nga ca kanam fasaraw bul nangu des ginnaaw ngor jom fiis ful ak fayda ku yóbboo daw buuru àll baa ngi ñëw Gaynde Njaay Gaynde Njaay Gaynde Njaay Gaynde Njaay mara wàcc ñoo fi man na nga wane sa ngëm cooki ba fin génn ci lëndëm may bi nga sol mën a sigil bi der coupe bi bul maye dara si ñoo ko moom yoon mi dafa leer mooy ci bu yi abi du la faral stade bu fees su dees yow yaa ko rees defa ci wees sa doon doole bu bees bu faale yees yu bu kan adverse ba bi ci kaw ñu bees bu kenn des na nga fëgg jaax yi gaynde rek a mën lii fi nga mën a jaar ba foqati ndam lii rabalil fas nga ca kanam fasaraw bul nangu des ginnaaw ngor jom fiis ful ak fayda yóbboo daw buuru àll baa ngi ñëw Gaynde Njaay Gaynde Njaay Gaynde Njaay Gaynde Njaay mara wàcc
So yeah, wow wow, mambo chafu